père yow tel nga uuf bool bi de ndogu jotagul de looy def nii. Malick mon fils xam naa ni ndogu jotagul mais léegi mu jot ay 10 minutes yooyu rek moo ci des. waa mais doo tëj sa bool bi boog ba mu jot li ngay def baaxul de. non non Malick bàyyi ko nii ma koy xool sama xel di dal. asalaamaaleykum. nijaay ñëwal toog ndogu léegi mu jot de. Dumbe ma femme yow booy togg ginaar koñ bi yëpp dinañ ko yëg. xetu soos bi day xeeñ ba ci mbedd bi chaque jour ma ne la sooy togg ginaar del tëj waañ bi ndax xet bi bañ a génn ci mbedd bi koñ bi dafa bëri ay xaaraankat. ah nijaay nag loolu mënu ma ci dara de. yow moom ni nga mel ci ginaar dafa ëpp. kaay toog rek nag ma indil la sa ndogu. déedéet Ndumbe bul ko indi de bàyyi ko foofu tey ci waañ bi laay ndogoo. ah nijaay ndogu ci waañ bi nag. barki mam ngàcc tey ci waañ bi laay ndogoo. waa koñ bi dañu ma sonal waay bi koor gi commencé ba léegi lekkuma ba suur saa yu ndogu di waaj a jot rek kenn ñëw. ay nijaay weeru koor weeru dimbalante la. sa morom bu amul ndogu dangay xaaj li nga yor nga bokk koog moom. te toi Ndumbe bul ma jaxase ak yàlla xam naa lu yàlla wax ci weeru koor ah. kongu asalaamaaleykum man na mi Souloukhou na nga defu ça va. alaaji Souloukhou ndekete yow nga ragalu xiifu koor gi jàpp na yow. chef de quartier xiif ak wax ju bari àndul waxal lu la fi indi te dem sa yoon. dara indiwul manu fii dema romb ma gisu sa bundu kër ma ne xaaral ma jaar ma ziyaare la te moom moo nami ngi. waa léegi nuyu nga ma fay naa la mën ngaa dem sa yoon merci beaucoup. dem suma yoonu fanu yow wéeru nga. hey Soxna Ndumbe ana ndogu lu bi. hey chef de quartier ne me provoque pas fii ndogu amu fii man par ñaari fan laay woor soog a ndogu docteur bi moo ma wax loolu c'est pour ma santé démb laa ndogu tey duma ndogu. yow waxuli dégg ginaar yi moo ma dane xeeñi ginaar kookuri ko chef de quartier arrête de me chercher yow xanaa amoo jabar doo dem sa jabar toggal la ginaar tête de pigeon. du benn togg lakkatu ak togg wolof sa jabar moo dàq togg ginaar dafa ka roofi ak jinjeeri sa jabar yi bu du cinuwaaru moo réeru si loxo bi ñu koolu ko 40 ans gisuñu ko duma génn fii laay ndogu Soxna Ndumbe ana ndogu bi ndogu lii xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Souloukhou ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen